وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم. آمنة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى صلي يا إلهي وجزيا مولانا عنا محمدنا المختار في الخدم. الفصل الثالث في ذكر أمه وجداته صلى الله عليه وسلم من جهة أمه صلى الله عليه وسلم. lii mooy buntu ñetteel bi. buntu ñetteel boobu nag Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu dana la ca wax mbiri way jur wu jigéen wu yonent bi muy Amina. dana la ca wax itam maam yu jigéeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu yaayam. nit ku ne am nga maam mu jigéen ci sa wàllu yaay am ko ci sa wàllu baay. ñu ne ko yow rek la ñuy déglu mu ne Aminatun bintu Wahbin ibnu Abdi Manafin ibnu Zuhrata ummul Mustafa al alami. buntu bu jaxasoo la nag ndax day njar meew. Aminatun Amina nga ne mu ne la bintu Wahbin kay doomu Wahab. Wahab nag ibni Abdi Manaaf kay doomi Abdi Manaaf. Abdu Manaaf ibni Zuhrata kay doomi Zuhra. mu ne la Amina moomu ma la waxoon nag ummul Mustafa mooy yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al alami kay tudd xam. mooy koo xam ne buñ ko tuddee rek ñépp xam ne moom lañu wax. ibni kilaabin wa qul fiihi intisaabuhuma aatikatun qiila hindun ummu wahbihimi. ci ibnu kilaab intisaabuhuma la seen ak daje ñoom ñaar ci askan muy yonent beeg yaayam. Cheikh El Hadj Malick nee na qul waxal loolu. wala neexee nga ne waf ibni kilaabin ci ibnu kilaab intisaabuhuma la dajeeg seen askan ñoom ñaar muy yonent bi ak yaayam fii ci kilaab. qul waxal loolu. mu dellu nag ca gannaaw xam nga wax bu waxu la woon kuy yaayam moom la la bëgg a wax. mu ne la aatikatun jigéen du ñuy wax aatika qiila neef na am na ñu ne ummu wahbihimi mooy yaayi Wahab seen. am na ñu ne déedéet du aatika. ñu ne leen num tudd ñu ne hindun jigéen du ñuy wax hind kay ummu wahbihimi mooy yaayi Wahab seen. wax jooju leer na. Cheikh El Hadj Malick ne la yemuñ ca am na beneen wuute. wa qaalu wax nañ ñoom ahlu siira ñiy bind ci yonent bi di ko gëstu. gayra dalika leneen lu dul lii mooy Wahb mi nga xam ne mooy way jur wu góoru Amina. aatika du yaayam hind du yaayam. ñu ne leen kuy yaayam kon ñu ne jigéen du ñuy wax faaxita. Cheikh El Hadj Malick ne lu mën a am ci wuute googu moom Wahb sayida qawmihi di sangu niti jamonoom kama jaana niki lañu dikke fardan di kenn li asrihim ca seen jamono ya. njarmeew gi ma la doon wax nag mi ngi ciy dugg. wa barratun ummuha ay ummu aminatin ummu habibin fa ummul barratil karami. wa barratun barra bintu abdul uzay ummuha mooy yaayam. nga ne ko Maodo bamir jii nga wax xaw ma fu mu dellu. mu ne la ay lu ma ci jublu ummu aminatin mooy yaayi Amina. kon danga naan barra bintu abdil uzay mooy yaayi Amina. ummu habibin jigéen du ñuy wax ummu habib fa ummul barra moo jur barratu bintu abdil uzay. barra moomu nag til karami kay boroom ak tedd nga wala alkarami ka di aji tedd. dégg nga de. wa barratun bintu awfin ummi habibin dafa am yeneen téere yu baamtoo barratun ummuha ba baamtoo ko aadi. wa barratun ummuha dafa am téere yu ko sarxa yu ko baamtu.
waaw wa barratun bintu awfin ummi habibin la tazal daiman fi lbaxthi walhimami wa barratun bintu awf kon am nga ñaari barra bële bintu abdul uzza la bii bintu awf la wa barratu bintu awf ummi habibin moo jur ummu habib Cheikh El Hadji Malick ne la laa tazal bul dañ daiman faw fil baxsi ci gëstu wal himami ak yitte woo xam wa liqaaul Mustafa daje sang ba muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ku ñu tànn ka ma barratin ànd ak barra bii nga xam ne moom la mujj a tuddal muy barratu bintu awf fi Xusayin imaam ju ñuy wax Xusay ci la dajeeg moom waxoon na la ne moog yaayam ñi ngi daje ci kilaab wa ummu habibin bu dee ummu habib mi nga xam ne moo jur barra bintu abdul uzza yonent bi mi ngi dajeeg moom ci maam ju ñuy wax Xusay maam ju ñuy wax Xusay ba tey bittifaaqihi mi ànd ak dëppoo seen dégg nga mooy njarmeew gi wa barratun bintu awfin barratu bintu awf nag walliqaawu ala kaabin wa xarrir wala tudia li xaqihimi wa barratun barra bintu awfin kay doomu awf nga xam ne kon du barratu bintu abdul uzza walliqaawu ak dajeem moog yonent bi ala kaabin ci maam ju ñuy wax kaab ci leen daje Cheikh El Hadji Malick ne wa xarrir na nga sellal wala tudia te bul sànq li xaqihim ca seen xaq ya maanaam bul ca jël kenn di ko askane foo xam ne foofa du askanam ñu def taraahu fi kulli taqdiratihi nasaban sarixa fihrin qurayshin min xilaasihimi taraa da nga gis yow mi gëstu di lañ bat mbokk ak yonent bi yonent bi fi kulli taqdiratihi ci gépp ak nattaleem nasaban ci askan sarixa fiirin muy aji sell ji giir nga ne ko gan giir mu ne qurayshin giir quraysh min xilaasihimi mu tukkee ca seen cellate ga lillaahi kaawteef ñeel na yàlla wala lillaahi kaawteef aji ñeel la ndey ju di aji neexam soow darru ladi baax ak aji ka nga xam ne xadd xaala wax na maa di xaxu muy tagg yonent bi koko Cheikh El Hadji Malick nee na jazaahu yàlla na fay ko mawlaahu boroomam xayran yiw woo xam ne xayra munsarimi du mu aji dog ba àdduna tukki ñu ne ko lum wax mu ne defa ne fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim Abdullahi ibnu Jaabir al andalusi moo ko wax dafa ne fal urbu arab yi xayru unaasin ñoo gën ci nit ñi summa xayruhum topp ki gën ci ñoom arab yi qurayshuhum mooy giir quraysh wa huwa te moom sayiduna muhammad fiihim ca giir quraysh xayru xayrihim mooy ngën ji ngën seen loolu daf ko fee dugaloon mu dellu si nag ca barra jam la doon wax wa barratun bintu awfin ummuha fa umay matun qilaabatu ummu haadihi tanimi dégg nga de wa barratun barra bintu awfin kay doomu awf ummuha yaayam fa umay matu mooy jigéen du ñuy wax umay matu qilaabatu jigéen du ñuy wax qilaabatu bintul xaaris ummu haadihi mooy ndey kii muy kan umay matu irtanimi mànga la xam wa dabbatun ummuha qul ummu dabbatu lub naa haula arbaun min gayri fihrihim wa dabbatun jigéen du ñuy wax dabba ummuha mooy yaayam wala nga ne yaayam qul neel ummu dabbatu wa dabbatun dabba ummuha mooy yaayam mooy yaayi kan mooy yaayi xilaaba dégg nga li mu wax de qul neel ummu dabbatu yaayi dabba nag lub naa jigéen du ñuy wax lub naa la haula ñii
arbaun ñeent lañ xam nga haula i la woon waaye wazn bi moo tax Cheikh Al Hadj Malick dindi hamza ga arbaun ñeent lañ min gayri fihrihimi ñoo xam ne bokkuñ ci giir Quraysh waaye ay tamimiyaat la kon loo ciy déggee da ngay déggee ne Lubna moo jur Dabba Dabba moo jur Qilaaba Qilaaba jur Umayma Umayma jur Barra bint Awf Barratu bint Awf jur Ummu Habib jur Barratu bint Abdul Uzza Barratu bint Abdul Uzza jur Amina dégg nga buntu boobu jeex ودبة أمه قل أم دبة لبنا أولى أربع من غير فالعرب خير ناس ثم خيرهم قريش وهو فيهم خيرهم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار في الخدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم